site internet yi Leuz Info TV daldi leen ak jàmm ci xibaar moom mi di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ginnaaw nag moom ba mu génnee kaso lu yàggul dara nag moom nag tey rek lañu xam ne daal su naataango Allo Dakar yi nag demoon nañ fa li nga xam moo di ca këram ga tey nag ginnaaw tey la màggalu Serigne Touba tey rek ñoom nag ban fa demee daal këram googu daal nemmeeku na daal amul benn yëngu-yëngu loo xamante si day wane ne ñii daal ñoo ngi màggal ak nan daan màggale ba tax na loolu nag jaaxal ñu bare bare nag ki nga xam moo di gars yi dañuy tere rek ñu bañ a wax ci li nga xam moo di projet bi ak affaire yi nga xam si nekk moom lañ ko jàppee woon ba tax na nag ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye instant bi daal kenn du wax rek ci ay mbiram yenn mbiram yi di leen gën a toppal ay xibaaram jaa ngeen jëf.